bismillah sénégalais sonn nañ de waaye Macky Sall itam sonn na de tay dëgg la tribune yéene kaa ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la sénégalais di dund day waaw Macky Sall laa ne kon dañ koo wër ndomba allahu akbar ci côté yëpp nag laa la wax parce que ginnaaw nag bañ ko falaatee ni lée waaw mu daal di yëkkati ay poste nag daal di koy jébbal ay opposant yaakaar ne kon mbir mi dana ànd ak dal waaw yaakaar ne tamit jafe-jafe sénégalais yi lée dana wàññeeku France daal di xibee yéene kaa yi dee média gi ne waaye nag jàppale ne waaw gis nga corona gi lée mbas mi la mu jural Sénégal gi lée ci ay ndóol te ay pauvre day ëpp na day triplé rek bu doon kenn ñàkk day léegi ñett a ñàkk nappkat yaa ngi ni lée gis suñu jël parce que suñu géej gi ci boppam kon nañu koo jël daal di koy wanteer daal di koy caxat-caxatee mar di tali la ilaha illallah nga daal di cay toftal nag ñi nga xam ne kon amuñu liggéey di chômeur yi lée dundu gaa ngi ni lée daal dinay yokk boo ca toftalee nag ñàkk a waxtaan ba juboo bi nga xam ne kon moo dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi lée waaw lii tax nag ba njaboot yu bëree bëri fi mu nekk nii doxtaange gi ñuy dund kon ëpp na termine yéene kaa ne xoolal ma njëgu essence baa ngi nii fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la de te moo ni bëri ko pétrole bi lée daal dinay wàññeeku bëri ko pétrole bi njëg la waaw courant baa ngi ni lée bañ ko fi yokkee ba léegi ni lée nit ñaa ngi mer a mer ba futu laa la wax te Senelec moo def lu ni mel ciment baa ngi ni lée daal dinañ koy yokk waa kaw gaa ngi ni lée di béykat yi la ñuy sàkku daal mooy ñu gën leen a wékk ci li nga xam ne kon maanaam moom la ñuy bay wàllum considération waaw magistrat yaa ngi ni lée bu ñu sañoon gën a moom seen bopp wàllum indépendance muy borom kër yi di père de famille muy ndaw yi nga xam ne kon amuñu liggéey muy nappkat yi lée dama ne la ci toxtaangeeg yaakaar gu tas goo xam ne moom la sénégalais di dund fi mu nekk nii doy na waar boo ca toftalee na jàngalekat yi nga xam ne ak ñi nga xam ne ñooy liggéey kër docteur waaw ñëpp a ngi toog di xaar yéeni kaay dee média gi ne lii daal xam nga lan lay nuroo waaw muy Macky Sall yoo ak gouvernement ngam bi lee ak askan wi ci boppam li ñuy xaar ci coppitewu gouvernement bu bees bi lee du bari de gouvernement boobee day lañ fi indi ci coppite du bari laa la wax l'observateur ne mas mi day waaw yaakaar gu tas ak musiba mbaaba kumba bi nga xam ne kon moom la fi jur ni lee ëpp na ay boroomi kër yoo xam ne dañ leen a dàq fañ doon liggéey la ñuy nit li ne moom la ñuy dund fi mu nekk nii doy na waar ci wàllu mitit ak coono boog soob li ne ginnaaw fitna yi nga xam ne nag moo fi amoon ci ndorteelu weeru mars waaw Serigne Modou Kara Mbacké day dal na ci kaw ñëpp de dal na ci kaw ñëpp de bàyyi Ummu Kara nee na ñin ñëpp ñoo war a rus maar di taali Mbacké bi ne waaw parce que li xew li lée yaram daw na choqué na gàcce tamit am na ca parce que nag ñin ñi lée ñoo waroon a joxe kon exemple bu baax bi ña ca wàll woo xool ci ñin waaw Serigne Modou Kara Mbacké ne gis nga état dëkk dafa war di jàppale kon askanam yërëm leen teg ca daf ci am loo xam ne kon Macky Sall mi la war na koo def ngir réew mi soppeeku waaye bu ko deful day problème yi dana bari de Serigne Fallou Dieng président du cercle des intellectuels soufi ci source a waaw nee na askan wi ci boppam kon ñoo dem mu daay ci ñàkk a wéeg yëg seen bopp arrogance koo xam ne kon moom la gouvernement bi nekkee laa la wax taxawaay wii suñuy njiit taxawee ci boppam kon moo rafetul yëgaluñ seen bopp sax jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la askan wi dund laa la wax Serigne Fallou Dieng ne ay état major politique yoo xam ne day yu am dara nga sax ne ci diwaanu Touba gi la lëkkaloo ak yenn ci ay mbàkke day la nu bëggoon waaw mooy puus Macky Sall mi la ba mu sës ñu taxawal fi benn conseil de transition Macky dem maître Madické Niang daal di dik waay Samba sur quotidien xoolal may élection locale yi nga xam ne kon nañ koo aj ñe te mbir mi amul waxtaan bu ñu demee ba Macky Sall ci boppam waaw di yàq dialogue politique bi lée moo ko plombé de nguur gi day 2022 la ñu bëgg atu député yi opposition bi ak noonu na li ñuy yi lée nee nañu lii am na lu nekk ca ginnaaw société civile ba day ak experts électoraux yi waaw ñoom daal nee nañ 2021 gi lée lañ war a organiser élection locale yi looloy dëgg de last am na beneen bomb boo xam ne day war nañ koo fay de boo di xent ci mbirum xeet wàllu mbañeel goo xam ne nit mi ko nañ ko léegi ci biir réew mi lée mbir mi doy na waar les ko yéene kaa ne réunion bureau assemblée nationale am na démb de ci nan la ñuy remplacer kon Issa Sall mi lée loolee moom demee na côté élection locale yi nga xam ne kon abi danañu ko voté ajuma ji di ñëw way Samba plénière la critique yéene kaa ne ay député yoo xam ne dañoo tekki seen ndomba tànk wala député yoo xam ne seeni parti ñoo leen dàq waaw ñaari kaa ngi ni lée ay urgence lañ de ci table Moustapha Niass muy Déthié Fall mi nga xam ne jël na yoonu boppam waaw waaye yow Déthié Fall mi lée waaw mbaa article 61 règlement intérieur assemblée googe du dal ci kaw dane bépp député boo xam ne da ngaa tekki seen ndomba tànk day ca parti ba la fa yóbbu ñàkk nga Dakar Times de Karim Wade bu bees baa ngi ni lée waaw waa Qatar day bu ñu sukkandikoo ci la lettre du continent dañ doon créé nag benn fonds stratégique d'investissement Afrique lañ ko fa seenee jagleel waaw toll ci 1400 milliards la ilaha illallah te xaalis boobee Karim Wade lañ ko fa seenee dénk wala Alassane Dramane Ouattara mi ñu yaakaaroon ne day bàyyi wàllum politique Karim a ngay liggéey di même ñëw président Congo ca Doha googe Karim a nga ca organisation ba libération yéene kaay ne Guy Marius Sagna day borom ñetti liberté provisoire yi waaw dossier yëpp nga ca doyen des juges dama ne la waa ji lu tolloo fanweeri yoon garde à vue nañ ko allahu akbar ay millions lañ ko dajale
liggéey day ci ay waxtu ngir jëndal ko oto ñëf les ko yéene kaay ne saaga Dakar ak ak administrateur waaw ñeenti jege ñaale Marcel Diagne dag nañ leen loxo ñe des daal dinañuy daw waaye moom Marcel Diagne moomee daal dinay jéggaloo Serigne Diagne enquête yéene kaay ne Ousmane Sonko de doxalinam gu bees gi la waxeet la wala réalité politique la parce que léegi nag ñëpp a ngi ci biir Moussa Diaw jàngalekat day nee na politique daa am discours ak réalité évidence yéene kaay ne jàppale étudiants yi nekk ca diwaanu Kaolack googe waaw Abdoulaye Xuma day ñaari millions ak genn wàll day lekk ca taabal ba ak ñetti junni ci ay ticket restaurant lii la ñuy xaar ci yéen de waaye wax rek direct news ne tabax nag pooru Ndayane nga directeur général port autonome de Dakar waaw daal dinay bale terrain bi nag ba mu set wéy tribune yéene kaay ne lu tollo 840 millions de dollars allahu akbar le futur port de Ndayane waaw juróom-benni téeméeri hectare dama ne la directeur général port autonome de Dakar day Aboubacar Sadikh Bey daal dina ciy daje ak meeru Diass Ndayane Popenguine Toubab Jalaaw ak ñeneen sax DG port day Sadikh Bey daal dinay xam le nag port boobee la mu mën a tàggat ci ay ndaw ñaata ndaw la war a mën a wutal liggéey ak gox-goxaan yooyee portu Ndayane man nan la leen war a mën a jural laaste ouvrage yi nga xam ne moom la ñu war a def ca Kër Massar gële liggéey yo waaw ngir xeex ak wàllum inondation yi day Omar Gueye ministre ma nga foon moom ministre collectivité territoriale day xamal nañ ña nga xam ne nag maanaam ñoo nekk liggéey ba ne leen na gaaw a gaaw yéeni kaa gi ne moom ministre Omar Gueye moomee ma nga woon ca terrain ba kon démb dafa war a gaaw balaa taw bee ñëw de libération yi ne kaay ne pose premier pierre centrale ba day bu West African Energy suba la ñuy teg koon xeer bu njëkk ba day maanaam Samuel Sarr day ak Khadim Ba Abdoulaye Dia Seniko Moustapha Ndiaye ak Harona Dia la ñu bëggoon daal am nañu ko procureur Aliou Ndao day daal dina tontu na kii di Madiambal Diagne ubbil critique yéene kaay procureur Aliou Ndao ne lu tolloo ñeen fukk laa lay wax ni ci ay enquête yu ñu ubbi woon ca kër yi googe Macky Sall daal dinay gas ba mu xóot daal di koy suul Madiambal Diagne nag man loolu laa koy laaj man procureur Aliou Ndao na Madiambal Diagne laaj xaritam bi la di Macky Sall waaye dossier créé yooyee ban la tollu enquête ba enquête créé yi boobu day waaw lu mu doon farata pétrole bi tamit farata la de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Sendwave